Bougane Gueye Dany jàppalewul kenn ci élection présidentielle bi premier tour ginnaaw bi ñu dàkkantale candidature moom mu ne en tout cas mënuloon soutenir ñu nga xamante ne ñu ngi doon négocier ak ki ñu doon xeex. ñi ci seen bopp dégg ngeen ñi doon xataraayu di wax ne anti système lañu nekk ci kaso bi génn def conférence de presse ne ñoom ak Macky Sall waxtaan nañ daf la wëldu de man may xeex système ne man anti système la anti système boobu ruutaloo ak système waaw sama xel warul teg après ñu ne ma non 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 da nga war a choisir ma lank ndaare ñu fa Bougane Gueye Dany xam ne amul protocole bu Cap Manuel waaye protocole beneen bu am teeru bi moom moo am te ci loolu procureur bu bëggee na ko woo mu leeral lépp. dinaa leen ci bind protocole Cap Manuel amul te li may wax procureur mu ngi may dégg na ma wax protocole Cap Manuel amul protocole teeru bay suubi moo buñ ma woowee ma wax leen lu ci nekk. jiitalu gëm sa bopp doon janoog taskatu xibaar yi xam ne nag même bu fekkee ne position bi mu jël de dañ ko war a jëlaat da koy jël te du ci am benn xel ñaar. aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection. ci loolu ne Bougane Gueye Dany di woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy kujje gi nag ñu booloo doon benn janoog régime bu bees bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ko defee élection législative yi di ñëw ñu imposer cohabitation ci assemblée nationale. Ibrahima Diamé ca boobule jotaay